Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. jëkkër laa jeex mi day dara bismillah selu daleen jàllo day gañe na élection yi ca Guinée gële maa la ko wax termine yéene kaa ne daleen day dal na ci maa la ko wax dama ne la élection la woo xam ne kon maa rek day daali kon la fay yoot na la neexul de tous les risques maa la ko wax te leen gis nga jàppal ne Guinée gi nga xam ne kon maanaam suñu dëkkandoo la ni lée waaw la fa xew nii daal dinay ragal lu de parce que ne candidat bi selu daleen jàllo daal dinay génn xam le ne moo gañe gouvernement ba ca boppam Alpha Condé génnee na communiqué xam le ne moo gañe way Samba ba pare nag di menacé waat way Samba yéene kaa gi ne gis nga teg diwaanu Guinée gee président ba nga xam ne moo fa nekkoon di Alpha Condé day doon sàkku nag troisième mandat waaw opposant bi nga xam ne moom la jàkkaarlool day yombalu ko de déedéet di selu daleen jàllo opposant day radical Le Soleil yéene kaa ne présidentiel ba ca Guinée googe waaw daleen jàllo day nee na moo gagné Alpha Condé am na lu ko naqari de waaye seeni bi nga xam ne mooy ade naqarlu na kon coow la réew mi quotidien ne boo bëggee dégg dëgg selu daleen jàllo président Dakar Times de Alpha Condé day daa bëgg a ngooy de daa bëgg a ngooy ca nguur ga ndaxte nag ginnaaw Blaise Compaoré Yaya Jammeh Ibrahima Boubacar Keïta José Mario Vaz léegi nag Alpha Condé day mooy président ouest africain bu mujj di nekk ci ay tànku daanu laa la wax selu daleen jàlloo fa jaar waaw waaye daa bëgg a ngooy ca nguur ga de CEDEAO nag ak Union africaine la ñuy déglu ngir ñu yey kon Alpha Condé mi lée mu daal di dem yoonam Alpha Condé daal dama ne boo sàggane la leeroon Yaya Jammeh moo koy dal jël ngànnaaye ca CEDEAO mu abal nit ña forcé troisième mandat bi day mbir ma mujjul joxe dara exclusif yéene kaay ne premier tour la de ca Guinée waaw daleen day kaaw na Alpha Condé da koo dóor mu wàcc ñëf enquête yéene kaay ne waaye la fay xeeñ neexul de déedéet yéene kaay gi ne xoolal ca diwaanu Côte d'Ivoire ge waaw démb de Abidjan da doon jax-jaxe di dàkk daa la wax village bi ñu naan Anono nekk ci commune kon bu Kokori waaw dama ne la ay sëgër ci suba kon la fitna go door ay jàmmaaroo yu dar fitna goo xam ni kay maar de taali diggante ndaw yaak takk der ya ca mbedd ya kaw tali ya taal oto ya taal pono yo maar de taali la ilaha illallah dama ne leen ndaw ya day faale wuñu grenade lacrymogène ya laa la wax nee nañ troisième mandat du fi amee loolooy dëgg de termine yéene kaay ne xoolal Mamadou Diop Decroix ak waa AJ/PADS waaw am nañu lu leen naqari torop ci kàddu yi nga xam ne kon Aliou Dembourou Sow kon da koo yëkkati woo ay mbokam ne leen génnee leen ay jaas ngir président Macky Sall am troisième mandat way Samba dama ne la Mamadou Diop Decroix ak ñama àndal waaw nee na gis nga xeetu woote wooyee phénomène génocide googee waaw xool leen fam am yëpp lu mel ni Bosnie-Herzégovine lu mel ni Rwanda mais moo daal réew ma laa la wax te pourtant ay sénégalais wax nañ fi lu gën a néew loole ñu jël leen dugal leen ci biir kaso bi laa la wax ne dañoo bëgg a daal réew jaxase wàllum kaaraange Cheikh Bakhoum day APR Grand Yoff directeur waaw nee na nañu condamné loolee condamné ko fermement nag kaddu yi nga xam ne kon moom la député bi yëkkati te li leer mooy Aliou Dembourou Sow dana jéggalu Cheikh Bakhoum yamu ca dee parce que nee na gis nga troisième mandat boobee waaw buñ ca yeggee APR lam ca war a wax ak lam ca war a def ak taxawaay moom ca war a def yëpp dana ko amal laa la wax Cheikh Bakhoum yamu ca parce que waa ji day laaj nañ ko nag lu jëm ci ay ambition ca mairie bu Grand Yoff ke nee na waaw te ba muy neex dama am ay ambition biir ca mairie bu Grand Yoff boobee Cheikh Bakhoum ne te man Cheikh Bakhoum nag yaakaar naa ni karkanamu commune googu man maa koy soppi waaw xale ambition enquête yéene kaay ne waaye teg loxo bi nga xam ne ne ñu ngi koy teg ay manifestant waaw Guy Marius Sagna de kumba am ndey kumba amul ndey ku taxaw di xeex ñu bëgg laa jàppee ne rëykatu nit njiital FRAPP day naxarlu na juróom benn membre yi bokk ci collectif junni ak juróom ñaari téeméer ak juróom ñeent fukk ak juróom benn 1796 ñoo xam ne ne ñoo daaneel kon seeni kër jaxate kon seeni suuf ci waawoon pël gee Guy Marius Sagna yemu ca ndaxte waa ji nee na Macky Sall rek loxo te ci kaso bi lée Henri Ndeki Benoît Simon Mobo Diatta Idrissa Sané Abdou Diémé te ñooñee nag maanaam seeni suuf lañu nangu ca Bukon Mankagne Baraf Madina Mankagne Kanteen ak Njibën termine yéene kaa ne ca jamono jooje parti démocratique sénégalais waaw ma ngay toje ña ngay xeex seen biir ajuma ji ju ngeen kon ci wàllum njaayum carte gi lée doy na waar Tawal Baara Gaye ak Saliou Dieng Karim Monsieur maa la ko wax le témoin yéene kaa ne Abdoulaye Wade ne bañ ko defaree rapport ba yóbbul ko waaw Abdoulaye Wade dafa mer ca la xew kon ajuma ji ñu génn kon ca permanence Alaaji Omar Lamine Badji waaw te Abdoulaye Wade nag mere na Baara Gaye torop te nee na boo sàggane dana porter plainte mar di Italie la ilaha illallah Direct News ne Air Sénégal day mbir ma doxul de yëngu na de parce que ginnaaw nag directeur général adjoint ba waaw nga xam ne fexe nañu ba mu jógee fa directeur général bi day boo sàgganee dana tëb de mar di Italie parce que président Macky Sall kontaanul benn yoon ci résultat wu Air Sénégal googe sur quotidien doon nu Ousmane Tanor Dieng ba day parti socialiste ma nga jàkkaarloo ak parti socialiste laa la wax Les Échos yéene kaa ne Serigne Mbaye Thiam kay waaw waatee na parti socialiste yëngal gësam na ko de parce que bu naa ma Sall ma jiite jeunesse socialiste nee na Serigne Mbaye Thiam daa mel ni ku jël baaka rek jam ko parti bi laa la wax mar di Italie évidence yéene kaa ne orientation ñi nga xam ne am nañ baccalauréat day waaw Cheikh Omar Anne
dalal na xel ya source année la Thierno do Ndioum kay kàddoom nga neex na de parce que nee na rentrée académique bii di ñëw waaw ñoom danañu orienté lu tolloog 65 000 nouveaux bacheliers alhamdulilahi rabbil alamin képp koo xam ni kon def nga demande ba day danañ la orienté Cheikh Omar Anne yemu ca parce que ministre enseignement supérieur waaw daal dinay sàkku na ca commission googee waaw mu daal di liggéey ak ñëpp nag ci nu mu gën a gaawee Cheikh Omar Anne waaw nee na danañu orienté lu tolloog 65 000 nouveaux bacheliers laa wax libération yéene kaay ne doy na waar police ba day yàq na nag benn sëy mariage su góor jigéen yoo xam ne moom lañ doon amal ca Mermoz Gueye la ilaha illallah ñoom daal ay jupe la ñu sañse ay robb lu tolloog ñaar fukk ak juróom te ñoom ay bàjjen diggante fukki at ak juróom benn jàpp fanweeri at heure ménage la ñu bind nag lettre d'ordre ca kaw lal ba lii conjugal ba subhanallah dama ne lu tolloog juróom fukk ci ay préservatif ay produits lubrifiants ay boîte maquillage ay rouge à lèvres ay test VIH allahu akbar les ko yéene kaay ne tollu nañ ci ñaar fukk ak juróom day fukki at ak juróom ñaar fukki at ak juróom ñett ñaar fukki at ca mag daanaka fanweeri at laa la wax waaye nag ndayu mbilli gi ca boppam waaw moom la ñuy wër de Sacré-Cœur 3 la ci benn appartement meublé allahu akbar la ilaha illallah les ko yéene kaay ne góor jigéen ba nga xam ne nañ koo jàpp dóor ko sapinatul amaan def lu ni mel waaw LGBT ba ca France day daal dinañuy yóbbu ca yoon Serigne Modou Lo Ngabo ak Serigne Touba ca kanamu Union européenne Le Quotidien yéene kaay ne ca jamono joojee waaw lu tolloo juróom ci ay sénégalais la ñu teg loxo kon télé bi la ilaha illallah ca France kay Vox Populi nee na benn sénégalais boo xam ne ñaar fukki at ak ñaar dong lam day la ñu rey ca France L'Observateur ne loi de finance ba day 2021 waaw budget ba ca palais ba day teranga ak noos ku bëree bëri ma ci dakal na ko ndaataata lax ak gundaan ndaat ak noos ba fukk ci ay milliards wàññeeku na fa la ilaha illallah critique yéene kaay ne nguur ga day nee na nañ leen téewaat masque yi nag ci ak ñetti weer tribune yéene kaay ne non Aly Ngouille Ndiaye kenn xamul li mu bëgg yow Macky Sall ak mbooloo mi fi dajale kon ca tournée économique gëmba ñu ne denn waay nga ne gars yi nañ leen delluwaate biir kaar ya oto yi na fees kenn xamul luñ bëgg waaye nag gouvernement bi ak lum ñàkk xam lim bëgg ñun moom suñu pétrole moom lañ bëgg moom lañ soxla de parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integrals Groups, Line Image.